bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus muy jàngale tawxiid muy gëm yàlla ak wéetal ko nga xam ne Serigne Touba moo ko def ñu doon ko jàngale tolloon ci fi ñuy xamle melo yi nga xam ne moo sax ci yàlla ak yi nga xam ne moo jomm ci moom ak yi nga xam ne jaayis la melo yi nga xam ne dafa sax ci jëmmi suñu borom yi ñu war ko caa nangu saxal ko ca nag ci la tolloon ci di ko leeral moom lay indi mu wax ne fa haaka baadama lahu jalla wa az min asifaati waajibun fi zarrajas mu ne fa haaka jàppal mooy rek jëlal baadama lenn la nga xam ne lahu ñeel na ko min asifaati ci ay melo jalla màgg na wa az te tedd na itam mu ne mu jox la rek lenn ci melo yi nga xam ne suñ boroom subhanahu wa taala daf koo amee mu nekk waajib ci moom nga war koo nangoo saxal ci jëmmi yàlla ji loolu lay indi nee na fii zarrajas ci wile way wax yi moom nag ala ittifaaqi ahlil maarifa ci dëppoog ñi nga xam ne xam nañ takunu fil adadi isrina sifa takun day nekk fil adadi ci limba isrina di ñaar fukk sifatan ci ay melo ñu ne boroom xam-xam yi nga xam ne xam nañ wàll gii di tawxiid melo yooyu nga xam ne dafa sax ci jëmmi yàlla ji nee nañ ñaar fukki melo la yoo xam ne benn bi ci nekk dana ko indi leeral ko mu ne awaluha ba ci njëkk nag al wujudu mooy ak am la ci jiitu mooy nga saxal ci yàlla ne yàlla ko am la muy wujud amuk suñ borom subhanahu wa taala mooy li nga xam ne moom la njëkk sàkku ci doomu aadama mu nangu ko xam ne yàlla du lu ñuy wax rek te amul waaye dëggantaan dafa am boo demee ci tazawudu sixaar bi nga tàmbale woon sëriñ bi wax na ko fa bi muy jàngale tawxid imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu ne ne seenu gëm seen borom mooy ngeen dëggal na yàlla am gim am lu wér la muy nangu amul yàlla loolu sax ci kaw suuf bëreetut ñu ko nanguwul waaye dañ koo nangulut maanaam ñu bari nangu nañ ne yàlla moom lu am la waaye nag dañ koo nangulut nangu ak amam ak nangul ko bokkuñu bari na ci yéefar yi ñoo xam ne sikk sàkk wuñ amul yàlla waaye nanguluñ ko maanaam benn ñu ñàkk ko wéetal bañ a nangu ne moom rek mooy yàlla xanaa sàkkaat yeneen yàlla boole ci wala ñu dendale ko yoo xam ne ñoom ñoo ko dendale ak yàlla te yooyu wërte ànd ak suñu borom mel na di ko wutal doom wala yu mel noonu waaye ñàkk nangu amam moom bëreetul ci kaw suuf waaye nangul ko moom mooy li jafe te alquran mi ngi wax ne wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaqulunna allah boo leen laajoon sax kan moo bind asamaan ak suuf danañ la wax ne yàlla ci bopp moo ko bind kon xam nañ ne yàlla lu am la kon li ñu deful mooy nangul ko lañ deful am na ko ma sa wax fii ci ñi nga xam ne dañuy génn dem ci réew maa ka ñëw di dem Espagne mu ne bis am na benn tubaab bu koy wax foofu boo xam ne mi ngi naan ko booba egsi gu woon ci 2000 année bi ñu toll nii ndax booba 2012 sax egsi gu toon mu naan ko bañ egsi ci 2012 danañ jiblu ci moom waaw danañ jiblu ci yàlla daal ndax tàngoorum bi jaaduwul nii waaw kay wax ne bu ñu eggee ci 2012 danañ jiblu ci yàlla jëflante ak moom ci tàngoor wi ndax jaaduwul kooka xam na ne yàlla lu am la kon daf koo nangulut waaye xam na ne lu am la nii loolu kon dafa bokk ci li ñu sàkku ci jullit nga nangu am ak suñu borom muy al wujud nangu ne yàlla lu am la suma ginnaaw loolu ci topp mooy nga nangu itam al qidam di nga nangu amu yàlla nga nangul ko ak ñàkk dale fenn nangu ne suñu borom subhanahu wa taala tàmbaliwul fenn yii xam ko ci sa borom mooy tàmbaliwul fenn sosowul ci lenn nuróowut ak lenn amul boppam jékki-jékkiwul am yooyu yëpp dàq ko ndax boo ci saxal rek da ngay indi njombe te doo ko yëg yàlla bul nangu mukk mu tàmbalee fenn lu tàmbalee fenn rek da ngaa sosu te yàlla sosuwut yàlla amulul boppam amaluñ ko tàmbaliwut kenn sosuwut ci lenn nuróowut ak lenn waaye nag am na te am gi it di am goo xam ne ndaka jekk daa mas a am moo tax al muqaddamatul izziya boo koy jàng ñu lay wax foofu suñu borom am gim am mu naan la azaliyun la abadiyun la azaliyun mooy li ci ginnaaw lépp yàlla daa mas a am ndaka jekk abadiyun mooy li ci kanam lépp day am ba faaw
yàlla du koo xam ne dara daa amutoon mu jékki-jékki rek ne cëpp am njëkk am noonu nekk fi di amal yàlla dikkul di am waaw doonul ko xam daa dikk di am daa am ndaka jekk su la jaaxalet nangu ko ci sa xol rek nangu ko ndax loolu daa mën a nekk te moo nekk itam kon nangu nga amuk suñu borom gi muy ay al wujud waaye itam nga nangu al xidam muy ñàkk dale fenn su ma ginnaaw loolu la ci topp mooy baqaawul ak des faaw nangulal yàlla ak des faaw suñu borom daf fiy nekk ba faw kullu man alayha fanin waaye wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram lépp lu fi nekk rek day jeex waaye yàlla moo fi ki mooy ki fii des dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dana dem ba jële fi lépp moom taxaw bàkku ne limanil mulkul yawma ana kan moo am nguur ñeent fukki junni at yoo xam ne kenn du tontu moom mooy mujj tontaat boppam ne lillahi alwahid alqahar nguur dëgg-dëgg mi ngi ñeel yàlla mi nga xam ne moom mooy kenn rek ku not ñëpp mooy kenn ku not ñëpp ak lépp ak fépp kon nangul wujud waaye nangul itam xedam muy ñàkk dal fenn nga nangu itam albaqaaw muy des faw ci sa borom subhanahu wa taala daa imun ci lu sax moo tax mu teg ci ne lala adamu diit ak ñàkk mooy yàlla ñàkkul mësta ñàkk te du ñàkk ba faw day am faw kon bayit woowu indi na la ci ñett ci sifa yooyu muy indi na la ak amam akuk ñàkk dala feneen akuk sax faw ñett yooyu sax day jël ñaari leeral ko door a jàll lan mooy dëgg-dëgg baqaaw muy des faaw daf koy leeral door a jàll moo tax ma ne xaqiqatul baqaayi salbul adami yalxaqu lil wujudi xindal xakami xaqiqatul baqaayi dëgg-dëgg ak des nag buñ ko waxee salbul adami mooy rékki ak ñàkk goo xam ne yalxaqu mën naa dab lil wujudi ñeel am gi xindal xakami fas aji àtt ji bu ne lii day sax ba faw loolu mooy loo xam ne bu fekkoon ne am na la ko fa mën a jële loolee ko fa mën a jële moom lañ fa jële nga xam ne kon léegi loolu day disponible pour sax faaw xam nga li ma wax waaw maanaam daal boo ko doon misaal ngir nit dégg ko mi ngi mel ne ñu ne dee ci boppam mooy li nga xam ne mooy dikk di rey nit ñi bu ne woon dee mooy reyaate ñu ne nag far nañ fi jële dee mi doon reyee nit ñi dee moom lañ ci far jële nga xam ne kon léegi mooy kon nit ñi lañ fi nekk rek noonu laa la ko mën a misaale maanaam ak sax bu ne lii du sax faaw la mooy luñ gis ne loolu mooy la ko fa waroon mën a jële ba du sax rek moom loolee lañ fa jële moom moo fa amul moo tax mu ne xaqiqatul baqaay dëgg ak des salbul adami muy rikki ak ñàkk xam nga bu ne lii dafa am daraay dikk ñàkkal ko ñàkk loolee ko mën a ñàkkal ñu jële ko fa waaw moo tax man la nga xam ne yàlla xaqu mën naa dab lil wujudi ñeel am nga la mën a dab am nga jële ko fa moom loolee ñu jële ko fa loolu mooy dëgg nag ak def su boobaa xindal xakami fas aji àtt suma ginnaaw boobu mu jàngalit muxaalafatuhu taala muxaalafatuhu mooy yàlla wuute gi mu wuuteeg lépp ak ñëpp ak fépp wuute gi mu wuuteeg neen li kulli xaadisin ñeel lépp lu sos faa na nga wattu al misaal na nga jàpp bu baax exemple yi mu lay jox yàlla bokk na ci ay meloom mu xaalafa mooy wuute gi mu wuuteeg leen xalq wuute gi mu wuuteeg mbindeef yi ndax moo bind mbindeef yi te melulul lenn ne boppam wax na ko ci alquran mooy li mu wax ne laysa kamislihi shay'un mooy di dara di mel ne yàlla mooy dara rek melut ne suñu borom subhanahu wa taala du ci jëmmam du ci meloom du ci ay jëfam laysa kamislihi shay'un mooy yàlla wuuti nag lépp wa hadduha ab dëgg li lay wan ne yàlla wuuti nag lépp nag ci gàttal rek mooy nga dindi ci moom li ñuy wax jirmu ak arab dafa am lu ñuy wax jirmu ak arab loo xam ne boo ko dàqee ci yàlla rek wuutale nga ko lépp moo tax ma ne xul waxal ne salabul jirmi yiti mooy nga rékki li ñuy wax jirmu maxa xusuusiha ànd ak jagle jirmu kada naka noonu al aradiyatu nga rékki ci yàlla li ñuy wax arab suñu borom boo dàqee ci moom arab dàq ci moom jirmu rek wuutale nga ko lépp lan mooy jirmu mooy loo xam ne dafay def jëmm sa bët man cee tegee nga koy xool di ko gis ba noppi boo ko làmbee man koo daj tëye ko loolu mooy jirmu comme yow fi mu ne ci jirmu nga bokk maa ngi di la gis te bu ma la làmbee daj la mën laa téye loolu mooy jirmu mooy lépp lu sa bët mën a tege nga xam ne da nga koy mën a xool gis ko ba noppi man ko làmb daj ko tëye ko rek jirmu la suñu borom du jirmu
moo tax yàlla du loo xam ne da nga koy mën a xool ak sa bët nii teg ci sa bët mën koo làmb téye ko lépp lu mel noonu rek xaadis la maanaam lu soso la arab nag mooy li nga xam ne moom melut noonu doo ko làmb ba daj ko doo ko xool sax ba gis ko waaye rek du tee da nga yëg ne lu am la même loolu yàlla génn na ci arab boobu sax yàlla génn na ci arab mooy loo xam ne doo ko xool ba gis ko doo ko mën a làmb tam daj ko téye ko waaye nag du tee muy lu am loo xam ne lu am la nga yëg ne am na bu wér loolu mooy arab kon arab ak jirmu boo ne dàq nga ko ci yàlla amut ci moom rek doy na wutale nga yàlla ak lépp ndax lu dul yàlla rek amee nga arab ak jirmu baa nga amee arab rek baa nga amee jirmu rek waaye ñekkoo ci yooyu benn kon nag soo ne yàlla mu amut ci yooyu benn rek wutale nga ko lépp ak ñëpp ak fépp wax naa la jirmu mu leer la arab nag dama laa wax rek ne la mooy loo xam ne doo ko xool ba gis ko doo ko làmb ba daj ko waaye du tee da nga yëpp ne lu am la loolu nag day yu baree bare moom xanaa mën na la ci jox misaal yenn rek waaye dafa bari mën nga ci jël rek xiif ngaa toog ba yàgg nga yëg ne da ngaa xiif bi da nga koy yëg bu baax xam ne xiif nga waaye taxul nga mën a téye xiif bi ni daj ko taxul tam nga mën a xool sa bët ba ni xiif baa ngi waaye da nga koy yëg xam ne lu am la waaw ñu ngi mel ne ab coono nga ne da ngaa sonn coono bi yëg-yëg la waaye mënoo téye coono bi ne mi ngi nii mënoo ko xool gis ne coono baa ngi nii tam mu xam nga li ma wax waaw ba ci faatixatul kitaab boo xam ne da nga koo mokkal sax fi ne yëg-yëg la rek waaye mënoo koo téye daj ko ci sa xol téye ko ne faatixa baa ngi nii téye naa wala nga xool ko ba gis ko ci sa biir faatixa mokkal nga ko aqliyan mu nekk ci sa xel waaye nag fi mu ne buñ la dëppoo ni appareil lépp taxul ñu mën a détecté ni faatixa bi fii la passé ci sa biir ba mën koo gis wala ñu làmb téye ko ci arab la bokk loo xam ne da ngay xam am gim am te doo ko mën a gis doo ko làmb di ko téye loolu lépp nag la ne amul ci yàlla amul arab amul jirm loolu nag saa boo ko waxee rek kon doy na ndax wuti la nga yàlla ak lépp saxal nga ne yàlla kon wuti na moom mboolem lim bind loolu mooy mu xaalafa loolu mooy ñeenteelu melo ci melo yim la andi la gun andi na al wujud al qidam al baqaaw ak mu xaalafa mu indi li ñuy wax qiyaamu bi nafsi yi mu yàlla doylu gum doylu ci boppam mooy man boppam ba soxlaalut kenn wala lenn soxlaalut kenn leen moom la ne suma qiyaamuhu bi nafsihi abat min baadi ma wajaba fii xaqi samat suma ginnaaw ba qiyaamuhu ak doyloom bi nafsihi ci boppam mu yàlla man gum man boppam mën a taxawoo boppam nga xam ne du dimbandikoo lenn ngir def lenn abadan ba faaw nee na loolu min baadi ma bokk na ci lenn li nga xam ne wajaba war na fii xaqi samat ci àq yàlla moom nga xam ne mooy samat as samadu nag mooy ki ñu léppal te ñun lenn lañ ko as samat tur la wu doy waar mooy ki nga xam ne moo ñu léppal ñun te lenn lañ ko mooy moo ñuy féete fépp ci lépp te féete wuñ ko fenn ci lenn sa borom dara nga ko defalut dara defaloo ko moo tax ulama yi naan la boo amee loo defal yàlla mooy jaajëf te jaajëf fan la jëm sant rek bu fekkee am nga lenn loo mën lu ñu mën a wax nga def ko jëmi ci yàlla ñu ne defal nga ko mooy cant waaye amul jënn jëf jooy jëf ba mu yokkal suñu borom ci ngóoram gi virgule wala nga mën ko wan ginnaaw ba mu wàññi ko dara nga ko defalut moom daal moo la léppal yàlla mooy ki nga xam ne mooy joxe te kenn mënu koo jox yàlla mooy xañe te kenn mënu koo xañ yàlla mooy rey te kenn du ko rey yàlla mooy dundal te kenn du ko dundal yàlla bu dee feebar moo la ko mën a teg moo koy teg comme doon waaye kenn mënu ko teg moom kenn mënu ko teg kaneen sax suñu borom daal boo ko toppee ci baatu samadu fi ma ko tënkoon dafa gàtt te doy mooy kii la léppal rek te leen loo ko kooku nag doy gum doylu ci boppam nga xam ne ghaniyun anil alamin la wax maanaam ñëpp mën nañ ko wan ginnaaw te du tee léppam di dox loolu mooy qiyaam bi nafsi yi loolu da nga koy saxal ci suñu borom subhanahu wa taala dimbandikuwul sax taw ngir génnee gàncax bu ko neexoon gàncax di génn te ndox du laal suuf dimbandikoowul sax sawara ngir lakk nit bu ko neexoon nit dem ba xëm te doo gis sawara wu ko lakk te yëpp suñu borom def na ci exemple ci kaw suuf dimbandikoowul lenn ngir def lenn mu ne ay li ma jibli ci loolu mooy lam yëkkun nekkul moom suñu borom muftaxiran di aajowoo ilaa mahallin jëm ci jëmm wala ilaa muxassisin du ceegi nit aji jagoo azza tedd na wa jàllate màgg na bu ne yàlla doylu na ci boppam di dimbandikoo kenn wala lenn mais lim ci jibli rek
mooy mu leeral na la yàlla nekkul jirmu bay aajowoo maanaam ku ko amal nekkul tam arab bay aajowoo jëmm jum taq bayit bi nag dafa jël li ñuy wax maxal li mu daan tekk mooy béréb waaye dañ koy tekkee fii maanaam jëmm moo tax mu ne wa fassira firéef na almahallu baat bi tekki almahall bi zaati ci jëmm xunaa fii almahallu makkaan la daan tekki mooy béréb waaye nee na fii dañu ko àbb liñ ci jublu tey ci pirim mooy azzaat jëmm lañ ci jublu moo tax mu ne doona makkaanin ci dul muy firi la nga miinoon muy makkaan inda man fas ka nga xam ne xat fatu na xelu na kasaa ndaka noonu tam mu xassisun baatu mu xassis di aji jagoo la daan tekki ci luxa waaye nag neen tey dañ ko jiblu àbb jiblu ci buñ ko waxee fii ñu ngi ci jiblu bi faailin ci aji jëf mooy aji amal moo tax ma ne kasaa naka noonu mu xassisun aji jagoo baat bi tekki aji jagoo xunaa fii xadd fassaroo maanaam firee nañu ko bi faailin ci aji def mooy aji amal kon nag fa atabiran na nga xalam maa li nga xam ne atabaroo xalam nañ ko ba tax ñu jël baat yi tuddi ko noonu baat yi dafa changé maanaam rek ngir nga mën a dégg lim la bëgg a jàngal ndax dafa la bëgg a wax rek ne suñu borom nekkul jirmu wax naa ne mooy loo mën a xool di ko gis man koo làmb daj ko mu ne yàlla nekkul jirmu ndax ba nekkoon jirmu rek aajowoo ko amal ndax lépp looy xool di ko gis man ko làmb téye ko rek ci xalq la bokk maanaam ci lu amutoon ba yàgg mu am ci la bokk te loolu bu ko yàlla doonoon rek kon aajowoo ko amal ndax day tàbbi ci ñin ne kon xalq lañ dañoo sosu te kon faaw mu aajowoo ko sos moo tax mu ne la yàlla nekkul jëmm bay aajowoo ko amal wala ilaa mu xassisin mooy doonul tam aji jagoo mooy mu xassis bi nag mooy la fii dañ ciy jiblu bi faailin ndax ba nekkoon jëmm rek aajowoo ko amal mooy tax mu ne lam yëkkun nekkul muftaxiran di aji aajowoo ilaa maxallin jëm ci jëmm wala ilaa mu xassisin du ceegin tam aji jëf nag bu nekkee jirmu la koy aajowoo bu nekkee arab nag day aajowoo jëmm jëm taq yàlla soo nee arab la mooy mu tàbbi ci li ma ne da nga ko dul gis te doo ko mën a làmb daj waaye lu am la loolu foofu boo fi dugaloon suñu borom tam day aajowoo jëmm jëm taq ndax arab foo ko fekk day taq ci jëmm munta beru melo yooyu ma la wax nga xam ne day nekk lu am ba nga yëg ko te doo ko mën a gis doo ko làmb di ko daj munta beru tegere foo ko fekk ci jëmm lay attention maanaam day nekk ci jëmm xiif boobu mu wax ci yow rek la mën a nekk munta beddi ko tegee ne nga ndekee nii day taq ci jëmm yàlla kon doo arab boo ne arab la rek andi nga ak lott ci moom ndax faaw mu aajowoo jëmm ju wéeru soo ne jirmu la itam andi nga ak lott ci moom ndax faaw mu aajowoo ko amal ndax jirmu bu ne dañ koo amal ngir dàq loolu nag moo tax mu ne la yàlla doo arab du jirmu daan na la yàlla bu ko def muy arab saa boo nee arab la rek kon lott na ndax faaw mu aajowoo jëmm jum taq bu ko def tam jirmu ndax saa boo ne jirmu la rek faaw mu aajowoo ko amal boo baamoo bayi di mooy ay lam yakun muftaqiran ila mahal wala ila muxassisin azza wa jalla wa fassira firéef na almahallu bi zaati huna duna makanin hinda man qad fatuna kazaka muxassisun huna qad fassaru bi faailin faatabiran maatabaru muy juróomi melo yum la indi lagun boo ko baamoo da ngay wax ne mooy alwujud ak alqidamu baqaaw muxaalafa ak qiyaam bi nafsihi muy juróom bi ko juróom benneel nag mooy waxdaaniya mooy suñu borom subhanahu wa taala nekk gum nekk di kenn di lenn itam moo tax mu ne minhu bokk na ci loolu waxdaaniyatun li ñuy wax waxdaaniya muy ak nekk kenn yàlla kenn la lenn la nga xam ne laa lahoo déet di ko ñel ci zaatihi ci jëmmam saanin ñaareel wala charwata déet ndenn itam lahoo di ko ñel yàlla kenn rek la du ñaar du ñett du ñeent te itam amul nenn wala charwa lahoo amul moroom suñ borom subhanahu wa taala kenn la bi zaatihi la wax fi zaatihi am na ci solo mooy kenn la ci jëmmam yàlla du ay jëmm yu bari yoon boole maanaam du ay jëmm yu bari yoon boole du ay kàttan yu bari yoon boole yàlla kenn la lenn la doole moo toll ni mu toll rek waaye du ay force yu dajale mu door a am doole jooju doole ji ëpp ko kenn la lenn la ci jëmmam ci ay jëfam ci ay meloom moo tax ma teg ne wa fi wasfihi wala charwa déet leen na lahu di ko ñel fii wasfihi ci aw meloom subhanahu tudd naa ak sellam waaye wa fi'lihi ak i jëfami tamit kenn la ca kenn dimbaliwu ko ci lenn razaqna yàlla na wërsëgal ñu
aw zafara tuufu ga bi nay li fadlihi ci am ngëneelam mooy yàlla nañu yàlla defal tawfiix ñu am ngëneelam mu ne nag fa haasihi lii ma jotalim sittu sifaatin juróom benn melo la ñene juróom benn melo laa fi jote guna lim ci melo yooyu ma la wax ne la ñaar fukk la wooxi wattoof na ismul ula tur bu njëkk bi nafsiyan muy sifatum nafsiya ay na nga wat mooy na nga jàpp bu baax daalika loolu ñene bu njëkk bi moom la ñuy wooye sifatum nafsiya mooy alwujud nga jàpp ko alwujud moom la ñuy wax sifatum nafsiya dana ko waxaat ci biir téere bi waaye nga téye ko ba bu waxatee sifatu nafsiya rek nga xam ne alwujud la ci jiblu muy am ji suñu borom subhanahu wa taala am waaw